Le restaurant Passe Food ana ñi ko taamu ci li gën ci wàllu restauration Passe Food dellu si waat na ci accueil bu neex bi avec des filles souriantes da ngay yegsi rek dal di bëgg dans une salle climatisée terrasse bi nag moo dàq ci biir Passe Food alors donc vous avez le choix Passe Food ni dama dellu si waat oo sax nga reetaan ba kontaan Passe Food nous sommes situés sur la route de Yoff en face Ecobank bi boo yegsee ba ci banque bi rek da nga ñuy seen ci bërëb bu neex bi te sell Passe Food le meilleur de la restauration. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant di amaan mbégte contentement saa su ne di ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di actualité mais aussi di ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di seen bi di Wëndeelu TV tey nag ñu seet si waat ki nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci wàllum ñaan muy Serigne Cheikh Mara mu nekk koo xam ne nii mi ngi yëngu ci wàllum ñaan waaye chaque révélation wala chaque actualité day génn daal di wax ci li nga xam ne moo di xalaatam ginnaaw fan yi bi ñu gisee jëf ju ñaaw jooju mooy ki nga xam ne moo di Aziz Dabala ñu daal di koy faataale ki nga xam ne moo di anandoom boobu noonu di Wally mu nekk naqaru bu Sénégalais yi ñëpp doon naqaru moom sët bi bu mu ci génnee waxoon na ne loxo dina daj gémmiñ ñu ci bëri dinañ daal di daj seen loxo ndax dinañ gis koo xam ne ni jege na lool te dina bokk ci yëf yi te noonu lañ ko gisee mu génnaat tamit wax ay révélation tey nag ñu seetluwaat ko ginnaaw bu ñu jàppee ki nga xam ne moo di Nabou Leye yóbbu ko fële ca prison ba moo def ko mandat dépôt mercredi la def première guddi fële ca prison ba ñu bàyyi sëñ Cheikh rek mu développé gën ñu cee wax lan la gën a gisaat ci li nga xam ne moo di enquête bi sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu. waaw auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla saxal ñu ci njub yàlla saxal ñu ci jaamu yàlla dëgg ak gëm yàlla dëgg sax suñu xol yi di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi fii ji réewu Sénégal di ñaan yàlla kilifa diine yeeg kilifa aada yi yàlla defal leen jàmm musiba yi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy jànkonteeg fii ci Sénégal ñu ñaan yàlla mi nga xam ne mooy way ndimbal mooy way yërmande yàlla dimbal ñu te musal ñu ci bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant yàlla bu baax di la nuyu bu baax yow bi di la ñaanal yàlla bu baax a baax macha allah ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene def insha allah rabbi ci kàttanu yàlla ci question yi ngeen xam ne yéen ñu ko fas yéene laajte insha allah rabbi ay ci sëriñ bi ginnaaw bu ma leen nuyoo di la kontaane bu baax a baax ci dalal gi nga xam ne dalal nga ñu ko ñu gis ne mercredi passé la ñu jàpp Nabou Leye waaye avant boobu waxoon nga ni ku jege Aziz dina bokk ci mbir mi loxo dina daj gémmiñ te yaakaar naa ne ni mu amee ni nga ko waxee noonu la amee naka nga jàngatee bu ñu jàppee ki nga xam ne moo di Nabou. waaw li ñu ciy wax rek mooy lenn rek bi mbir mi amee ndax tey Aziz man yàlla dafa def ma xam koo xam ne da koo jege lool muy sama xarit di koo xam ne ñu koy wax Baye Modou nekk xaritu Tarba Mbaye nga xam ne ñoom ñaar waxtu mu nekk ñooy ànd dan mën naa ne sax ñoom ñett ñooy waxtu nekk ñooy ànd bi mbir mi amee ma def ci ay appel oote laaj ci ñu dama effectivement affaire bi dëgg la ma nit ci laa ñaan yàlla def ci ay mbir xool def listixaar ñaan ci yàlla lii kat doy na waar te ñaaw ñëpp naan kaw nga gis ne bi loolu amee man ma def ci samay jàngat am lu ma ci yàlla wan comme ni ma la wax ne la xam naa ñu ko xam ñoo xam ne samay xarit lañ waaw xam ci ku ci mel ni Tarba Mbaye nga xam ne ànd nañ ci yu bëree bëri ma toog def ci samay jàngat def ci listixaar ñu am luñ ma ci wan ma xamal la ne la bés dana ñëw yooxu dana jëf fu ñu ko foogeewut dëgg la ba yàlla def tey li ñu doon ñaaw njort yëpp yàlla tey feeñal ko ci soxna soosu noonu nga xam ne mooy Leye ba yàlla def tey ñu def ko ñu tee ko loolu nag jombut kenn la ca xew nag ak lu tax ñu def ko ba tey kenn waxagut ne lii la problème bi mooy yax bi laalaguñ ko te loolu yëpp war nañ koo mën a génnee wane na lan la tey ku nekk taal sa téléphone boo defee tey live Adamo moom it waxoon na ci ay wax yu am solo moom Adamo ak ñeneen wax nañ ci génn ci wax ci li ñu wax na dañuy suivre actualité dañuy suivre tamit TikTok bi dañ leen seetaan dëgg la mu génn wax ci ay wax yu mu ci wax waaye tey ba yàlla def tey ñu jàpp ci lu war a toll ak 7 personnes wala 8 personnes yoo xam ne tey ñii ne gang la ñii ne nangam la ñii ne nangam ba tey seen jegeñaale yi nga xam ne sax seen jegeñaale ñoom fekk génn ñepp ci sax nit mënu cee am dara loo ci wax waaye liñ ci waxoon de ne du yàgg dara ki def-jëf ji danañ ko jàpp te buñ ko jàppee loxo dana jib gémmiñ yow dana jib fu ñu ko foogewu ba yàlla def tey mu lii moom loolu nag dana nit doon dana tax doomu aadama jàngee ci ne
war na bàyyi xel xaritoo boo koy def ko sa yaay wala sa papa wala say rakk wala say mag dëgg la ndax jamono ji fi mu toll xarit waratul ndax bu njëkk ni mag ñi daan sëyee ak léegi bokkutul yaa ngi dégg kon léegi dem na ba xam ne adduna bi dafa yàqu warante bi dafa bëri ba pare alalu adduna jaral na la ñu tër la léegi rendi la kon loolu bu amee rek yow automatiquement sa jëmi bopp rek li nga war a def rek mooy delluwaat fa nga jógee ko dem ci say mbokk bañ a xeeb say mbokk bañ a xeeb say ñi nga xam ne ndax àndandoo bu bon nit ki mën nga ànd ak moom fukki at ba ñaar fukki at terewul am na mañeel bu nekk sa diggante ak moom dëgg la xam nga boo ko yàggee di ko wax sax waaye tey dañoo dem tey ba gis jëf jii nii tey dafa am tey ku yaakaaroon na tey soxna si dana def ak moom lii nii dañ naan déedéet ndax ànd nañ mu dem ci kër yaayam ne ko sa doom ji nit ku baax wax ay wax yu rafet tey bañ dem tey te damay wax ne tey enquête boo ci laalewul rek duñ la téye duñ la woo boo ci laalewul rek duñ la téye dëgg la waaye nag lay am na amaana sax moom mën naa bañ a ray mën na bañ a rendi ndax mënu ko ku mënta rendi ginaar mënta rendi waaye mën na créer kii bi nga xam ne tey moo waral tey lii nii am lu mel ni complice waaw mel ni complice boo xam ne da cee bokk wala commencement film bi fi mu jaar yëpp moom moo ko teg moo ko bind moo ko nàngam loolu yëpp man waaye ala kulli xaal lu ci mën a xew daal ñu ngi ñaan yàlla na yéen bi affaire peine bi di oyof ci moom waaye timit li ma ci wax laa ciy waxaat na gouvernement Sénégal jëlaat seen matuwaay ñu génne xool nuñ pare defaraat sécurité dëkk bi ndax rey yi bëri na trop loolu daal laa am daal lu ma ci yaatal mais sëñ bi fi ma bëgg a ñëw mooy ki nga xam ne Aziz bi ñu ko faatee dafa mel ni ku ci mel ni yow ndax Aziz comme ni nga ko waxee dafa am sa beneen wóolëre bu tax bu ngeen xamante dafa mel ni ne bi ñu ko faatee daf la métti ba nga da nga fatu daal di ñaan ci yàlla mbir mi gaaw feeñ ci ñi ko def ñu jàpp leen ci nu mu gën a gaawee ndax dañoo gis ne affaire bi daal ñoom daanaka ñoo gën a boole seen bopp pour ñu jàpp leen waaw xam nga ñun ñëpp ñoo bokk nekk Sénégal tey bi damaa dem xool ne man bu doon ku bokk ak man daf may naqari te Aziz dafa bokk ak man xam nga dafa bokk ak man ndax buñ delloo ci alquran innamal mu'minina ikhwa foofu rek lañ bokkee ma ak moom te ma jàpp ne lii ko dal nii mën naa dal keneen ma gis na doomi réew mi la lam doon jëf nag digganteem ak borom la waaye leneen la ci aju ma jàpp ne tey lii ñu ko def nii naqadi na ma te naqadi na képp kuy sénégalais képp koo gis rek daf naan la ay yow diw mii de yàgg na maa def nangam yàgg na maa bégal yàgg naa seetaan nangam ak nangam demet ba ñoo xam ne dañ cee jaare sax am ci crise cardiaque kon gis naa ci ñoo xam ne sax seen feebar da cee yëngu ndax ci jëf jii ñu jëf mu naqadi ñu ñaan yàlla pour yàlla leeral lii ñaan yàlla terewul tamit duñ bàyyi dañuy ñaan yàlla pour yàlla jëlee fi rey yi ñun yàlla buñ rey te yàlla buñ ñu rey loolu ñu ñaan yàlla te ñaan yàlla amul lu mu mënut loolu moo tax keroog bi affaire bi amee mu naqadi ñu tëju ci ñaan ci yàlla ndax yàlla moom lu waay def rek moom gis na ko te pour mu weer moom moo gën a yomb pour atte léegi nag atte bu ndaw bi fii la ci adduna bi waaye atte bu mag bi nag keroog yowmal xiyaam la te boobu bés boobu moom kenn du ci mucc bés la boo xam ne bés bu raglu la ñu bëri war nañ cee bàyyi xel bés bu raglu la fii nag gannaaw da ngay rey nit sax doo tàggoog sa sago police ñëw jàpp la sa adduna bi yëpp tukki ñu dugal la foo xam ne yow mosoo ko woon xalaat mu def la problème laajal ñu dugg kaso premier jour bi ñu duggee kaso ni ñu def am na kaso gu gën a mag kaso googu noonu mooy ñu dugale ci sa biir bàmmeel malaayika yi ñëw tiim la di la laaj guddi gu raglu guddi goo xam ne guddi gu métti lay doon yaa ngi dégg ñu xaar nag bés bañ ci taxaw nga xam ne foofu bopp sa bopp la amul kenn baay day daw doom di daw baay yaay di daw doom ñëpp di dawante jabar ji nga gënoon a bëgg sax da nga koy daw sa doom ji nga gënoon a bëgg nekk ak moom fii ci àdduna bi nga xam ne ku ko laal mu laal la da nga koy daw doo ko tal naan ko demal rek tey fii moom bopp sa bopp la yàlla wax na ko bés la boo xam ne bu fa nit ñëw di ma indil lenn lu dul xol bu rafet kon fexeel sa xol rafet fii nii ci adduna bi balaa ngay dem fële te fële nag fu jara bàyyi xel la ñun nag jamono ji nag topp nañ poyetu adduna yi topp nañ bëgg yeeg ba talatuñ dara mais sëñ Cheikh dafa mel ni seen réew mi sax laay wax dañoo fàtte ni yawmal xiyaam am na ndax boo xoolee yu mel ni dañuy mel ni kuy rey mala wala kuy rey koo xam ne nii maanaam tey nekkut ko suñu borom daal di bind mu ne nga xam ne moom la ndax yàlla nee na nit laa gën a bëgg ci lu mu bind nga jàpp nit ki rey ko rey goo xam ne nii du amul xalaatoo sax ne suñu borom li mu wax ci li nga xam ne mooy faat bakkan waa xam nga buñ delloo ci alquran wala ñu dellu ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rey boo ko defee dañ laa war a rey
am na sax ñu si cité lu mu cité ne lii bu amee ci l'islam dañ leen a war a rey. mooy ku dugg ci diine ji ba pare nekk jullit ba pare. génn dem nekk dugg ci beneen diine mu ne yow waruñ laa bàyyi dañ laa war a jàpp rey la. par exemple nga nekk jullit. génn dem nekk ab chrétien. l'islam dafa joxe ne yow dañ laa war a jël rey la. dëgg la dégg nga wax ji. nga am jabar ba pare njaalo. yow dañ laa war a rey. wala nga rey bakkan boo xam ne yaa ko rey ci tayef. yow dañ laa war a jël rey la. kon loolu bu ñu fa dellu woon atte boobu bu ñu fa dellu woon rek. liñ bëgg danañ ko am ndax tey Sénégal boo seetloo tey fi mu ne nii man benn affaire moo ma jaaxal gusuguma kilifa diine yi génn wax ci. gisuma gouvernement bi génn wax ci te bëri ci démb bi fi Macky Sall nekkee coow am ñi xale yi di manifesté wu am na ñoo dañoo toog ci tali yi waaw na kilifa yi génn na kilifa diine yi génn wax. na kilifa diine yi génn wax. waaye ñii ñuy rey nii tamit ak ñi ñu rey ñu la lan moo nekk différence seen diggante ñoom ñaar. dara nekku seen différence. léegi pourquoi léegi du discours yi ak xutba yi jumaa yi. lu tax imaam yi war a ñëw xutba ci lii nga xam ne moo xew pour ragalloo nit ñi. ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ne ko dinaa la fàttalil yonentu ya la jiitu woon seen jaar-jaar. ngir mu dëgëral sa gëm yàlla. moo tax ñun dañoo war a fàttaliku wante ñi am xam-xam fàttaliku jullit yi jaar-jaaru yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak àllaaxira ak mbugal gi nga xam ne la ñu yàlla teg. pour mu ñu gën a ragal ñu gën a ragal yàlla pour bañ a def yenn jafe-jafe yi te loolu buñ ci dellu watoon rek luñ bëgg danañ ko am. ndax tey xale yu bëri jàngatuñ. xamatuñ seen diine. ragalatuñ. ndax tey man li ma gën a naqadi di da ngay gis benn kuñ tëj kaso nga nekk agresseur génn ñu dékk le micro yi journaliste dékk le micro ngay wax ni bi nga nekk agresseur avant ñu lay jàpp néeg nii léegi xale boobu noonu di ko seetaan. dafay jàpp ne rey dafa neex rek damay génn rek rey. dégg nga wax ci ah jamante bi. géej gi mu ngi jël lu ne ngi jël te loolu war nañoo delluwaat jàngal suñ doom yi ñiy wax ustaas yi ñi war a jël teg leen ci télé bi ñu jëlee moo gën nga jël benn ustaas teg ko ci télé bi mu nekk fi di comédie boole ko benn journaliste boo xam ne mu nekk fi di comédie di wax ay nangam ak ay nii ak ay takk sëy ak takk nangam waxal alxuraan ragalloo nit ñi ba ragalloo leen yàlla delloo seen xel yi ci yàlla ba nga xam ne ñu xam ne lii ñuy def nii kat daraa ci baaxut ñu jéem a xam ne bés penc ci am na te bés la boo xam ne bés bu raglu la bés la boo xam ne bés bu raglu la te nañ xam ne yàlla mooy suñ buur te moom la ñu war a jaamu suñ defee loolu rek amaana solution dana feeñ ñu jéem a fexe école yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal ñu jéem faa dugal l'islam ba nga xam ne l'islam dafay saf-saf jàngal leen suñ diine jàngal leen ko niñ xamee Adama nu mu xamee xaw ma français bi noonu ni ñu ko xamee ñu jàngal xale yi diine l'islam ba nga xam ne xale yi danañ fa jaaree am ragal bu nekk seen xol yi ba nga xam ne dootuñ mën a def lu dul lu neex yàlla lu bon moom dootuñ ko def loolu bu ñu ko defee rek liñ bëgg danañ ko am